booy wut dëgg ko dëkkee nax boppam te yëgoon ni yaa ngi nax sa bopp da ngay ñëw Sénégal. bi ma gisee nit ñuy wuyoo ni ay boroomi xam-xam lañu te seen njàng dafa jëm ci wàllu diine ñuy cautionner démarche bu Cheikh Yérim Seck ci téere bu mu bind ñu naan le fait mu am yéene tontu waa Charlie Hebdo ak ñi def ay caricature di attaque yenente bi rek waroon naa tax ñu tàcc Cheikh Yérim Seck. dama tiit ndax foogoon naa ni seen xalaat ak seen xam-xam weesu na foofu yéen ñi jàngi jàngum diine caaxaan baaxul. bu ñuy wax wuute dañuy wax wuute ci ay boroomi xam-xam yu kenn ku nekk da nga géejal ci benn domaine ñu am ci ay wuute ci interprétation wala aw déggin ku nekk défendre boppam ci wàllu idée surtout bu fekkee ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mais téere bii ñuy wax di téere Cheikh Yérim Seck moom mi ko bind daa xamul dara ci histoire yonent bi ndax du lu mu jàng te du lu mu spécialisé wu. domaine boobu sax dañ ko tëjoon nag mais yenn réaction yi moo tax ñu dellu si fàttali leen ndax nit mun nañu nettali ci histoire lu ëpp Cheikh Sidi Hadji Malick fii ci Sénégal ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax nit mun nañu wax importance su gëm rasulillahi ak jébbal sa bopp rasulillahi lu ëpp li ci Cheikh Ahmadul Xadim def. ndax nit mun nañoo wax kii sallallahu alayhi wa sallam ci dooleem kantanam ngëneelam digganteem ak yàlla ak histoire bi mu am lu ëpp lu ci Cheikh Ibrahima Niass bind. ndax nit mën nañoo waxati leeru rasulillahi ak kàllaama bu neex ci rasulillahi lu ëpp lu ñu ci maam Khalifa Niass wax sans compter ñi ci des. ndax nit mun nañu wax kan moo yonente bee personnalité am ni ñu war a jàng ci moom ngir tabax dund gu baax ni ñu war a tabaxee société lu ëpp li ñu ci Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum wax. ndax nit mun nañoo tontul Charlie Hebdo tontul ñuy lekk ñi nga xam ñooy def ay caricature lu ëpp téere bi ci Serigne Mansour Sy borom daara ji bind. bàyyi leen caaxaan baaxul. Cheikh Yérim Seck bu fekkee dafay tontu waa Charlie Hebdo nekkoon na ci moment bu mu ko gën a mën a defee te defu ko woon. te ab noonu boo koy tontu doo ko tontu ci làmbaatu da nga koy tontu ci loo maîtriser. moom kay mën na chaque histoire mu ñu def ci bind benn téere boo xam ne bu weesoo dañ ciy génn ci wàllu faute ak wax yi nga xam ne bokkul ak wax yi ci amoon contre vérité yi am par rapport ak changement yi am ci contexte bi nga xam ni contexte bu nekk bëgg na koo tekki wala mu interpréter ko benn téere nga jël li mu wax tey ci Macky Sall ak la mu waxoon Macky Sall démb ci téere bu mu bind nga am sañ-sañu bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war nga xam li ngay wax lan la. sama gaay benn amul fenn Muhammad ibnu Abdallah wala benn Abdallah mais bun amul fenn mënees ko tegginal wala ñu wutal ko interprétation. benn tubaab ibnu français bu dee arab nga bëgg a jël français ko muy bintu doom bu jigéen la. loolu sax dafa suufee loolu ci niveau bi ñu séentu pour waxee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mais bu fekkee forme bi ak li gën a suufee moom nga maîtriser wul boo bëggee maîtriser niveau ak enseignement ak personnalité ak dooley service rasulillahi ci société bu mu doon da ngay nax sa bopp. et boo ñuy wax ak yonent bi da ñuy waxal yonent bi mais contextualiser ko ci dossier politique saa bu Sénégal taxawee am lu nekk ci kanamam. nga bëgg jël 1 heure de temps di météo te li ngay météo 10% yi du am te boo noppee di nga ko jéem a jekkal ni mu la neexee. foog ñu fàttali Cheikh Yérim ni ko sondage yi ngay jot la nit ñuy jot fi ngay dem la nit ñuy dem fi ngay fréquenter la ñuy fréquenter li ngay gëstu la ñuy gëstu li ngay liifantu la ñuy liifantu. pourtant laata ñu lay dalal nañu Babacar Justin Ndiaye. muy émission bu ñëpp déglu te tibb ci xam-xam bu takku te sakkan lool. pourtant laataa ñu lay dalal nañu yeneen i kàngam yi politique yu sax am fu ñu féetee ba ci sax côté APR ñu wax la ñu xalaat ci wàllu vision. alors tey bu ñu la dalalee ñun mënuñoo xam ban position nga toogee avec Macky ou contre Macky, avec Diomaye ou contre Diomaye. nangu nga ni Diomaye yàlla moo ko fal kenn amu ci pexe
Ousmane Sonko falu ko kenn falu ko Yérim dogal boo gis di nga fa mën dog tànk borom yàlla ñu xamal ni nañu góorgóorlu ci suñu dund ngir dogal a méngoo ak la muy dogal ci suñu dund laha ma kasabat wa alayha ma kasabat Yérim yàlla moo ñu xamal ñu farlu te góorgóorlu suñu dund ngir mën a tabax àdduna ak alaxira gu ñoom wabtaqi fi ma ataka lahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya Yérim yàlla moo ñu xamal nan la ñuy dunde dund gu sell te bañ a naxante ci suñu biir wala asri inna al insana la fi xusrin ila alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bil sabri demal uti ku la tekkil ñaari wa tawasaw yooyu pour nga comprendre que dogalu yàlla ci àdduna da nga koy accepter te continuer gëstu jàmbaar nga le fait nga jël sa xaalis fay ñu génne le livre nga jël sa temps xalaat bind jël sa temps ubbi yeneen téere xool dajale d'accord mais bu mu tax mukk ñu def la benn homme spécial fii ci Sénégal ndax nag bi ñu commencé dégg ngay wax Sénégal ak léegi yàgg na de bientôt 20 ans bi nga nekkee Jeune Afrique ñu lay invité ci RFM te émission Alassane Samba Diop 2004 2024 c'est 20 ans xam nañu bu baax démarche bi ngay def jéego bi ngay def weddiwuñu sa njàmbaarte mais au moins respectel ñu ñun tam suñu intelligence maa ngi dànkaafu bu leen mukk bëgg lu neex Cheikh Yérim wala bëgg facilité ak tàmbal lire ay forme tax ngeen jox crédibilité téeréen bi li mag ñi défendre rasulillahi li mag ñi wax ci yeneen bi keneen ku indi am mbind yéem leen da ngeen di caaxaan wekk leen magi démb bi li ñu def ak bind ko ci yeneen bi Yérim mënu ko